Bienvenue Actu Plus 221 télé bi xew ci jamono bi yëngal réew mi ci information yu leer léegi nag ba ñëw nag leeral ci li xew ci oto ba. lan moo xew si oto ba. voilà li xew ci oto bi. yow ak Mame Pathé la woon. man ak Mame Pathé Mbaye la. ak kan. keneen nekku fa. kon baax na. nday daa def ay juumte ci émission ndax dafu ne. waaw ñaari renseignements généraux ñu ngi ci biir oto bi. te mais Ndeye Khady Ndiaye da ne yow ak Mame Pathé ak ñaari renseignements généraux yéen a nekkoon si biir oto bi. ñaari renseignements généraux nekku fi woon Mame Pathé Mbaye da leen a woo waaye man ak Mame Pathé Mbaye kese ñoo nekkoon ci oto bi. kon foofu c'est contradictoire. kon foofu bokku ci. bokkul déedéet. ok waaw ndax damay wax nag ak sama aqulay taala donte mere naa Mame Pathé Mbaye waaye duma ko waxal lu dul dëgg ndax damay layoo ak sama ndeyjoor Ndeye Khady Ndiaye tamit duma ko fenal ndax damay laloo sama ndeyjoor waaye nag setal sa der du ragal weddi tuuma la te mbir mi daa jaxasoo te dañoo jàpp ne dama ànd ci ab dil wala ci ab complot di complot président Ousmane Sonko te barke Serigne Sali Mbacké Maya ak sama bakkanu doom musumaa ànd ci complot musumaa yëgub complot musuñu maa wax ne ma dañuy complot président Ousmane Sonko waaye am na lu ma ñaawoon njort léegi bi loolu amee. mais Adama. dañoo dégg Ndeye Khady Ndiaye mu ne. yow duggoon nga si complot bi mais ba nga génnee kaso da nga ñëw fekk ko këlam jël kaamin taf ko sa dënn bi daal di ko baalu àq leeral ko ne yow dañ la dugaloon si erreur. loolu demeewul noonu tamit. moom loolu la wax de. waaw demeewul noonu Ndeye Khady Ndiaye loolu la wax si ay kàddoom. ba ma digloo rek ma ñëw ci. kon ñu ngi lay déglu waaw demeewul noonu. mooy bi ma Mame Pathé jël si bi ma demee fekk ji Mame Pathé. Mame Pathé Mbaye moom it dégg naa ci biir émission mu ne Adama moo ma woowuma ko. moom moo ma woo ne ma Ndeye Khady Ndiaye ma woo ne ma dañ la convoqué suba ma di la laaj loo def ma ne ko Mame Pathé defuma dara mu neet ne ma foo ne ma ne ko maa ngi parcelle mu ne ma jëlal taxi nga fekk ma ci corniche bi ma jël taxi fekk ko ci corniche bi jox ko borom taxi bi borom mu tegtal ko bañ fekk ko fi mu taxaw. mooy jour bi ngeen lekk dibi. mooy jour bi ñuy lekk dibi bi. waaw loolu sànq waxoon nga ko. mooy bi ma nee suba laay wuy ji ci guddi gi. waaw boobu la léegi. bi ma eggee. Mame Pathé ñu lekk dibi bi ba pare ci la ma posé question yooyu. si oto ba ñëwal si oto bi waaw. léegi ci la ne ma waxal li nga xam ci Ndeye Khady xam nga ñëwoon naa ci woo gi mu woon Ndeye Khady Ndiaye saaga ko. xam nga ñëwoon naa foofu. Mame Pathé gëmloo ne ma ki ngay protéger du nit ku baax. léegi Mame Pathé foofu dafa yàq sama xel ndax daf ma wax ne ma daf ma wan ne ma Ndeye Khady Ndiaye gëmul dara ndax benn tamit woo na ko saaga ko sama xel dutewu ma ne waa Ndeye Khady Ndiaye dignitéem Mame Pathé Mbaye pourquoi. mu woo Ndeye Khady Ndiaye rek saaga ko sama xol bon ma énervé wu. ma ne ko Mame Pathé loo si xëy Ndeye ba bar koo woon a woo saaga ko te booba maa ngi toog ak Mame Pathé daa def téléphone bi mais libre Ndeye Khady Ndiaye génneel ma tamit ñoom appel yi ñu daan waxante sama xel xaw a yàqu. bim ne ma loo xam ci moom la ma xam rek laa seede la ma xamul seede wu ma ko gisuma ma jambal jaañ gisuma ko muy fréquenté ma jambal jaañ waaye gis naa ko fay fréquenté koo xam ne ex si jëkkëru diw la loolu maa ko wax. après ci la ma Mame Pathé ne ma Adama Ndeye Khady Ndiaye dafa jaay ma jambal jaañ 15 vidéo te lu am la ma ne ko lu koy firndeel Mame Pathé yëkkati téléphone am woo benn renseignement généraux da koo woo. waaye nekkul ci biir oto bi bi mu ko woowee tamit Mame Pathé Mbaye da koo def mais libre te Mame Pathé tamit daf maa nax muy bi ma egsee daf ne ma da ngay def sa téléphone mode avion ma def sama téléphone mode avion ñu waxtaane dëgg pour ma sowe la ma nit ku ne nit la damaa gëm ndax man sama xol bi li ci ne laay seedeel ñëpp ma daal di jël sama téléphone def ko mode avion daal di koy teg ndekete booba Mame Pathé Mbaye mi ngi may enregistré. Mame Pathé ma la wax nga def sa téléphone. moo ma wax defal sa téléphone mode avion. ok. ma def sama téléphone mode avion ndekete Mame Pathé boobu téléphone am fayul moom mi ngi may enregistré. léegi bi Mame Pathé Mbaye woowee renseignement généraux bi daf ne ko dama am ku ma toogal waaye waxu ko diw la ne ko dama koo wax ci dossier bu ma jambal jaañ ne ko Ndeye Khady Ndiaye am na dossier bu ko ma jambal jaañ téel léegi damaa bëgg nga leeral ma ndax kii gëm kooku daal di wax ne xaw ma na kan la. wax dëgg fa yàlla xaw ma tamit renseignement généraux la Mame Pathé ko wax waaye wóoruma mu daal ne kon dama la doon laaj ndax dossier Ndeye Khady Ndiaye vidéo yi mu jaay ma jambal jaañ ndax dëgg la wala du dëgg ndax wax ma ci ndax yow xam nga ne renseignement généraux xam nga ci lu bare bari kooku confirmé daal ne femme boobu gëmul dara
daal ne kooku kay daa nar a tayle Ousmane Sonko rek loolu la wax de daal ne daa dugg ba ci biir kay bëgg a sensé daal ne jaay na ko jox na ko ay vidéo ma ne mu ne ma waaw Mame Pathé Mbaye daal di toogaat ba mu yàgg daal di woowaat Alhamdu Njaay bi mu woowee Alhamdu dafa leeral am Alhamdu loolu tamit mi ngi ci biir audio bi nga xamante ne Mame Pathé Mbaye daf maa enregistré Mame Pathé daf ma doon gasal bàmmeel far affaire yi këpp ci kawam ndax dafa fàtte ne enregistrement bi maanaam dindiwu ko woon bi muy woo kii Alhamdu Njaay da ko def mais libre te loolu daa feeñ ci enregistrement bi looloo waral Ndeye Khady Ndiaye naan du samay wax de du li ma wax a tax de ndax man tudduma président Ousmane Sonko dugguma ci dil man ci Ndeye Khady Ndiaye laa wax ci la moo loo waral kii Ndeye Khady naan bu audio bi génnee yuuxu dana jëf fuñ ko foogeewul looloo waral mu di ko wax Alhamdu Njaay daal ne ko Mame Pathé mu ne ko man de li ngeen di teg kii li ngeen di wax ci ndaw si jaaxal na ma de waaye ndaw si de jox na ma confiance nañ topp rek Mame Pathé ne ko dëgg la da koo jaay ay vidéo waaye nañ topp dëgg gi daal di ne ko maa ngi toog ak Adama Diop Alhamdu Njaay daal di coupé téléphone Alhamdu bi mu coupé moom message Ndeye Khady Ndiaye xamal ko ne ko Adama Diop mi ngi toog ak Mame Pathé Mbaye waaye yow bul wax. looloo tax mu ne da nga bokkoon ci dil. looloo tax mu ne dama bokkoon ci dil bi loolu amul. dañ ma doon la bi ko Mame Pathé woote mu coupé moom Alhamdu moo woo Ndeye Khady Ndiaye ne ko Adama Diop ak Mame Pathé Mbaye ñoo bokk fu ñu ne waaye yow melal ne dara xewul. looloo tax de Ndeye Khady. looloo Ndeye Khady Ndiaye yëkkati téléphone am woo ma. ba xam dinaa ko wuyu wala duma ko wuyu ma nit ma wuyu ko ci biir oto bi. mu ne ma damaa demoon wutali la fu xaj tëdd ba maa ngi la koy yët ma ne ko maa ngi sama kër. mu ne ma maa ngi taal sama oto ak Ibrahima fekk si la boobu daa bëggoon a xam ndax maa ngi sama biir kër wala nekkuma sama biir kër ma ne ko waaw Ndeye Khady moo ma fi jiitu léegi nag li ci andi turu Cheikh Thioro Mbacké ba tey Mame Pathé Ndiaye moo yëkkatiwaat téléphone am woo Serigne Cheikh Thioro. mooy sëñ bi parce que dégg naa mu koy tudd. waaw looloo waral Ndeye Khady Ndiaye di ko ci tudd waaye Ndeye Khady nam ko waxee amewu nii. nan la demee. mooy Mame Pathé dafa woo Cheikh Thioro. def ko mais libre. maa ngi dégg ak sama aqulay taala daa di na ko yëg nga suñu jigéen bi li mu defati Cheikh Thioro ne ko suñu jigéen ban mu ne ko suñu jigéen ba rek Cheikh Thioro ne ko lan la def Mame Pathé na ko yëg nga ne dafa jaay Madiambal Diagne 15 vidéo ba ay renseignements généraux topp nañ Ndeye Khady Ndiaye ba am nañ ci ay preuve Cheikh Thioro ne ko loolu doy na waar de. loolu kay doy na waar. loolu la ko wax loolu ne ko doy na waar de. man du ma taqal Cheikh Thioro bu doon day dëgg défendre ma Cheikh Thioro de. na leer damaa wax sama aqulay taala ndax damay laloo sama nday joor bi te Cheikh Thioro defuma lu jar may jël tuuma di ko teg ci kawam. dëgg la damaa wax dëgg rek te yàlla rek tax. lii moo ci andi turu Cheikh Thioro. léegi ci la Mame Pathé Mbaye daal ne Cheikh Thioro Mame Pathé ne ma noppil te bul wax daal ne Cheikh Thioro Adama Diop sa jigéen la damaa bëgg nga jàppale ko dooleel ko yooyu yëpp Mame Pathé ngi may kàmbal pour ma wax ci Ndeye Khady. moo tax muy woo ñoo ñëpp pour gëmu daal ne ko damaa bëgg nga jàppale ko Adama daa bari xët-xët waaye sa jigéen la waaye Adama mii ma gis Ndeye Khady Ndiaye moo nekk ci ay noppam di ko wax Cheikh Thioro bugg la Cheikh Thioro dalaa bañ looloo tax rek jigéen la ni xelam tollu noonu la jëfee. booba yaa nga toog booba maa ngi toog si oto bi maa ngi toog te li may wax Cheikh Thioro bis bu génnee di leeral na wax ne lii la wax. waxu fa wax bu ñaaw defu fa defin bu ñaaw. après bi Mame Pathé defee noonu wax ma ci samay wax Cheikh Thioro ci samay wax Cheikh Thioro daal di ne ko te yow mbay woowoon naa la fii ne la nawet ba de ba ñu bënnilee suñu kër yàqu ñu génn man de woo naa sëñ Cheikh Thioro lu mu musul def naa ko ne ko suñu kër de ñu ngi nii naruñu fee màggale sëñ Cheikh noo nar a def ak man ci màggal gi mu yëkkati 200 000 jox ma ko ne ma demal peinture seen kër waxuma la ko dëgg la wala dëgg la waaw loolu moom dëgg la parce que ba nga ma woowee yaa ne ma Cheikh Thioro jàpp na. wax naa ko keneen. ma ne la Cheikh Thioro teraanga rek la xam. wax naa ko keneen. daan ne sëñ Cheikh Thioro ndax xam nga lu tax. damay bañ mu jàpp daf maa defal. teraanga non man kay kenn du ma jënd man nit loo ma wax bu dee dëgg yaa ma ko waxoon dama naan la dëgg. voilà muy capté muy Cheikh Thioro yónnee ma 200 000. ma dem peinture suñu kër bi ñu ko peinturé ba pare bu Cheikh Thioro waxee ak lay tàll dama ko vidéo ba mu egg ma yónnee ko sant ko gërëm ko yónnee ko. dëgg la yónnee ko keneen koo xam ne. xaalis bi dafa maanaam yëgoon na ne maa ngi woo Cheikh Thioro te mënu ma koo jot pour mu jotaloon ma ko kooku tamit ma yónnee ko vidéo bi ne ko sant naa la gërëm naa la. te man yàgg naa la wax Adama jàppaleel Cheikh Thioro. voilà léegi loolu daal di am bi loolu amee Cheikh Thioro moom daa coupé Mame Pathé ne ko. suba dinaa ñëw sa bureau fekk la fa ñu waxtaan
Mame Pathé ko wax loolu. Mame Pathé ko wax Cheikh Thioro ne ko bu subaa dinaa ñëw sa bureau ñu toog di waxtaan Cheikh Thioro ne ko amul benn problème bu subaa boo ñëwee di nga ma fa fekk man déw ma fenn. fii la yem ak Cheikh Thioro coupé. kon su ma déggee sa biir kàddu li Ndeye Khady Ndiaye wax di jéem a accuser kii di Cheikh Thioro dara du si dëgg. ah li am rek laa wax man li ma fekkee. li nga fekkee si oto bi nga. waaw li ma fekkee mais kon lu tax Ndeye Khady Ndiaye di tuumal Cheikh Thioro. xaw ma man li ma fekkee laa wax. ah c'est grave ah. waaw xaw ma nag ndax damay bañ a dugg ci lu doonul sama siise. waaw man li ma fekkee ndax oto bi la ñu wax man ci waxi oto bi laay wax du ma wax ci beneen wax li ma fekkee laa wax. ci la Mame Pathé pare parce que ne version bi nga wax Ndeye Khady dane ba mu woowee Cheikh Thioro dane ko léegi lépp mat na. déedéet Cheikh Thioro waxul lépp mat na de. non Mame Pathé moo ne ko lépp mat na. déedéet Mame Pathé tam waxul foofu lépp mat na. ah kon Ndeye Khady foofu. Mame Pathé def na ko suñu jigéen ba yëgati nga li mu def Cheikh Thioro ne ko lan la def. kon contre vérité ñëw na fa. waaw mu ne ko lan la def. waaw léegi foofu leer na man kaaw Cheikh Thioro bi sax moomu si gën. voilà léegi foofu ndax Cheikh Thioro kilifa la. Mame Pathé daal di parewaat. daal ne ma téemaa woo Cheikh Bara Ndiaye ndax seen diggante neex ndax Cheikh Bara ca 72 heures ba damaa génnoon waxoon wax ju dérapé. léegi Mame Pathé ne ma téemaa woo kii tamit def ko kii jubóole la ak moom ma ne ko Mame Pathé bàyyil woote bi mu ne ma man kon dinaa dem kër Cheikh Bara Ndiaye xamal ko ne ko Adama seen rakk la seen nangam diwa leen di jaxase yow diwa lay ruux ngay jaxase ma ne ko waaw baax na ci biir audio bi nag li ma ci wax ma répété waat ko balaa audio bee génn. ndax xam naa ne day génn. loo wax si audio bi. audio bi mooy bi Mame Pathé Mbaye ne diw day naan sàngara day tux. kan. muy Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady la wax loolu. waaw la ne day naan sàngara day tux ba pare nangam taan la ci laa ne ko am Mame Pathé fekk na Mame Pathé tamit def na ay preuve tout yu tax ma gëm ko ne li muy wax ci Ndeye Khady dëgg la. ndax génneel na ma ay vidéo yu mu ko yónnee woo na ko téléphone saaga ko génne na appel vidéo yi ñu doon yónnee yi mu ko doon woo nee na gëmloo ma ne ma gëmul dara kon man sama xel ñaaw na xal jigéen kese laa te ku dul juum amul. ma daan ne Mame Pathé man ragal naa Ndeye Khady Ndiaye de man li ma dugg lan la ma ne ko man de Ndeye Khady Ndiaye ñu bëri yàgg na ñu maa wax ne ma moytul Ndeye Khady Ndiaye ndax dafa luus waaye man dama koo yërëm te dama koo bëgg a jàppale rek ngir jëmmi président Ousmane Sonko loolu moo tax ma sonn ci moom. ma ne est-ce que baa wóor na ma daal di nettali Mame Pathé di ci biir audio bi ne ko man de Ndeye Khady Ndiaye def na ma loo xam ne ba ma ko waree bàyyi daa yàgg ndax Ndeye Khady Ndiaye fii la ma woo téléphone jox ma fii la ma woo këram jox ma 300000. ne ma alhamdulilah la ko may ne ma su paree nee na dina la may xaalis nga ubbi bitik ñu pare ba ma tuxu mu daal di may tëgg wëndeel ne ma alhamdulilah nee na mënu ko te man it xam naa ne yoruma lu ma lebal damaa jënd bee ma ne ko sama yaakaar ju tas jooju de yàlla na yàlla tas yaakaaram man maa ko wax damay assumer samay responsabilité maa ko wax ci biir audio bi. sànq kay wax naa la ko nee naa la Adama. boo nangoo ma jël mun naa la jël vidéo mais à une condition nga assumer li nga def. ak li nga wax. waaw ma assumer foofu noonu nag kon fi ma assumer ma daal ne Mame Pathé Mbaye man de bàyyi Ndeye Khady Ndiaye nag jot na ci biir audio bi bu génnee da nga dégg ma naan Mame Pathé enregistré ma Mame Pathé moo ma enregistré di nga dégg ma naan Mame Pathé man de Ndeye Khady kanamam gi ni muy neewee foo ko fekk kanamam gaa ngi neewi baadu li nga wax day dëgg lii man maa ko wax te dama koy assumer. te Ndeye Khady Ndiaye déglu na audio yi. ma daal di pare waat daan ne man Ndeye Khady Ndiaye lu ko dugal ci lii muy def fii yépp nii comme ça kon man de musuma woon a xam ne wax dëgg day tox musuma woon a xam ne day naan sàngara ndek nit a lëndëm ma ne man est-ce que Mame Pathé du ma xoolaat sama toogaay ndax man kii dig na ma fi lii ne ma dinaa la boole diw joxuma ko te bii du benn yoon bu ma ko def est-ce que jotul ma bàyyi ko. maa ko wax ndax audio bi xam naa ne dina génn ma assumé audio bi nag li ñuy wax naan bu mu génn Mame Pathé Mbaye ci wax ju dansé ji. lan la si wax lu mooy li mu ne Ndeye Khady Ndiaye day tux day naan sàngara ak appel bi mu woo sëñ Cheikh Thioro da ko enregistré waale appel bi Mame Pathé da ko enregistré. enregistré sëñ Cheikh Thioro waaw da ko enregistré waale moom Mame Pathé Mbaye appel bi mu woo renseignement généraux bi Mame Pathé Mbaye da ko enregistré waale moo tax ñu naan audio bi bu génnee yuuxu dana ju fuñ ko foogewul kon ma wax li ci biir audio bi balaa audio bee génn pour man ma tàllal samay loxo ne duma ci dara. man dañu ma ndax benn simple la rek bu xamul dara. kon lii mooy audio bi. waaw ñu utiliser woo ma. li nga wax nii yëpp lii mooy audio bi. ñu utiliser woo ma ndax ma am na ci nag leneen lu ci bokk waaye loolu bugguma cee dugg ndax damaa am jëmm joo xam ni bugguma luy taqal deram waaye Mame Pathé Mbaye am na lu mu ci wax ju ñaaw jëmale ko ci président Ousmane Sonko. waaye bugguma cee dugg. waaw ndax nag bu dul dara dama ko respecté moom président Ousmane Sonko Mame Pathé nag la mu ca jublu.
moom moo ko xam xañ na lan ma doon kàmbal la ko yàlla faye ndax Mame Pathé mi ngi doon enregistré te xamul ne appel yi mu woo yépp ndax lépp ci benn téléphone la xamul ne appel yi mu doon woo jooju lan la wax ju ñaaw ji bugguma ci dugg dafa tuumaan rek Ousmane Sonko waaye bugguma ciy dugg ndax dama ko respecté te Ousmane Sonko ku ko yeb man mi la yeb moo tax bugg ma ku ko yeb wax jooju doy na waar waaw wax ji rafetul bu dee dëgg rek laay wax ji rafetul ba mu ko waxee sa réaction nan nga am foofu dama ne ko loolu mënul nekk dëgg ak sama bakkanu doom li mu wax si Ousmane waaw ma ne ko loolu mënul nekk dëgg mu ne ma waaw bu la neexee nga bañ a gëm waaye lépp dina leeri ma ne ko bu leeree ba ma teg sama bët ma xam waaye lu ma tegul sama bët ci ay waxi kaccaw du ma ci dugg waaye man daal te biir appel bi nee naa ci Ndeye Khady Ndiaye xaw ma ne woon lii da koy def wax naa ci tamit ne kanamam gu neewi gi nga xam ne chaque jour kanam gi day neewi kon ndekete day jëfandikoo lii te xaw ma ci dara kon daf maa ndëbb boppam daal ne kon kii danger la de est-ce que kon kii ànd ak moom wóor na maa ko wax te damay assumer samay responsabilité ci li ma ci wax waaye ànduma ci dil bokkuma ci dil léegi bi loolu paree Mame Pathé Mbaye daal di ne ma ci biir dinaa la boole ak Alhamdu Njaay mu may la 3 millions nga dem ubbi bitik daal ne ma est-ce que Alhamdu Njaay 300 000 yi la Ndeye Khady Ndiaye jox ne la Alhamdu Njaay la ko jox est-ce que ëpp ko ma ne ko wóoruma ndax fekke wu ma en tout cas daal jël na ma vidéo ne da ko yónnee Alhamdu kon gëm naa ne bu ko Alhamdu Njaay joxtoon 300 000 pour mu may ma ko pour kon du ma vidéo te vidéo bi ragal naa da ko yónnee Alhamdu Njaay ñu daal di sotte loolu léegi Mame Pathé ba mu xamee ne li mu bëgg mënu koo am Mame Pathé yëkkati benn junni jox ma ko daal di ne ma jëlal taxi ndax boobu fekk na Ndeye Khady woo na ma ne ma egsi naa sa buntu kër Adama ma ne ko xaar ma maa ngi ñëw damaa génnoon ba mu ñëwee laaj na la foo nekkoon déedéet laajuma foo nekkoon te booba xam na ne Alhamdu Njaay wax na ko ne ko Adama ngi toog ak Mame Pathé waaye booba Ndeye am na lu muy wër léegi ba Mame Pathé joxe benn junni daf maa jëlal taxi ma dugg ci taxi bi sama xel dalul ma ne borom taxi bi may ma mu wàcc ma ne ko am fayul bàyyi ma wàcc jël Jakarta ndax moo gënoon a dal sama xel fi ma jëlee Jakarta ci laa egsi fekk Ndeye ak Ibrahima gaare ci buntu bi Mbay man nit kese laa munuñu maa xëy ne dañ laa convoqué xaw ma lu ma def ñu woo ma dugal ma ci oto ne ma lii lañ lay doyee am naa ci ay preuve boo waxee nangam ak nangam ak nangam man nit kese laa te ku dul juum amul amaana wuy war juma woon a wuy ji Mame Pathé Mbaye waaye booba teg naa ne mën na dara ci wuy ji gi ma war a wuy ji ndax wuy ji bi dañ ne ma woon bul ko médiatiser te bëgguma woon kenn yëg ko ma ne naa dem wuy ji ko bu dee moom daf may dimbali pour ñu retirer plainte bi wala daf may dimbali pour maanaam su ma demee ñu bàyyi ma dem loolu moo waral ma wuy ji ko te ba ma koy wuy ji Mame Pathé Mbaye waxuma ab dil la may doyee Mame Pathé Mbaye waxuma ne damaa bëgg laa am lu ma la laaj daa bàyyi ba ma egg mu doog maa posé question yooyu noonu. léegi ba nga demee ndax loolu lañ la doon doyee fee. déedéet dossier Aïda Mbodj la ñu ma doyee. Bienvenue Actu Plus 221 télé bi xew ci jamono bi yëngal réew mi ci information yu leer